ñaan yalla suñu réew mi yaam jamm rek am fi ci li ñuy dëgmal loolu ñaan la bu war ñepp ñu ñaan yalla def ci dox mu sedd buy tek ñu ñun ñepp ci ak juk ñu tan ak ci ak juk tek ci ak juk jiteel ci yalla ak yonentam ta ragal yalla sa xamne képp kenn ci ñun dina taxaw ci kanam borom ba ci yu mel nonu ndax tang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam wax na demb ak tay ne yeen ñepp tam ngeen tam bu ne xal set nañu ka laaj lamu doon tam fal gi gënë neew ci fal yi ëlëk da du la fay laaj te yalla nak bu jaakar lo ak yow di la laaj di nga yaakar ni yow rek la amon ci midde te bir momu rak lu na motax wax nañu bataay ne ku ko xam do ko xëcc waye ku ko jox do ko xoy di ngi ko tey te dig na nga te soor yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala.